mbokki lislaam ñu bokk sant suñ borom yàlla buur bu màgg bi yeyoo cant moom mi sax di ko sant te di ko jaamu di ko wéetal ca jaamu ga di jur njëriñ àdduna ak àllaaxira ñàkk koo def di jur lor àdduna ak àllaaxira ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moom dong mooy buur bi yeyoo jaamu ñu ngi seede di dëggal di gëm ne ku wéetu la ci ak xamam ak xamalam ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moo tànn ki mu gënale ci ay jaamam def ko muy ki gën ci ay yonentoom doon ki mujj yónni ci ay yonentoom sayyiduna Muhammad ñuy ñaan suñ borom yàlla julleem yu màgg yi ak sëlmaleem yu kawe ya yàlla na ko saxal ci yonent yàlla Muhammad ak mbokk yonentoom ya saxal ko ci saxaabaam yu tedd ya ak waa këram yu laab ya laafaa la ñu ci ak mbooleem kuy xëñ ci seen jub gi ba ilaa yawmi diini mbokk yi di leen dénk di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal suñ borom yàlla subhanahu wa taala te xam ne ci ragal yàlla la ñuy amee texe àdduna ak alaaxira mooy réussir fii ñu nekk ci dundam àdduna ànd ak réussir ëllëg ca kanam suñu borom subhanahu wa taala yàlla na boole wërsëgal ñu ko ragal yàlla nag mooy yoon bi nga xam ne mooy yeggale jaam ji foofu yàlla nee na ku ma ragal fii ci àdduna lu xat-xat yi bari bari lu jafe-jafe yi bari bari lu mbir yi tar-tar yu bunt yi tëju man dinaa la ubbil ay bunt wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja te dinaa la jox wërsëg foo ko dul foogee te nit ñu bari wërsëg moo dox seen digganteeg jaamu yàlla wa yarzuquhu min haythu la yahtasib mbokk yi nañ góorgóorlu ci ragal yàlla nañ ragal yàlla ci suñuy wax ak suñuy jëf nañ ragal yàlla ci suñuy jëflante suñuy diggante ak suñuy moromi jaam te mooy lenn lu ci nekk rek ñu seet nañu ko yàlla digalee ñu defee ko noonu lépp loo xam ne yàlla tere nañu ko suñu digg ak moom suñu diggante ak suñuy moromi jaam ci wax ak ci jëf ñu di ko teet di ko moytu suñu seytaane ma ne mbaa bakkan not ñu bañ tàbbi ca ñu gaaw réccu ko tuub gu sell yàlla jéggal ñu ko effacer ñu bàkkaarab jëf ga remplacer ñu ko tiyaaba ca tuub ga mbokk yi xutba tey gi dafa jëm ci fàttali solos weer yu tedd yii nga xam ne ñu ngi ci ndax ñun ñëpp umpale wuñ ne at mi fukki weer ak ñaar moo ci nekk moo xam ci li ñuy wax ñun weeru tubaab ak li ñuy wax weeru olof donte tubaab amul weer olof amul weer waaye daa fekk muy weeru jant weer woo xam ne dañ koy compter ci doxinu jant ak weer woo xam ne dañ koy compter ci doxinu weer bi nga xam ne nag dañ koy compter ci doxinu weer mooy bi nga xam ne ci la lune lay topp at yooyu weer yooyu bis yooyu semaine yooyu bépp atte boo dégg ñuy jàngale ci lislaam xamal ne ci yooyu le fan ci yooyu le weer la koy tënk ci fukki weer ak ñaar yi ci at mi alquran wax ko inna iddata shuhuri inda allahi itna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum loolu lañ ci soxla dalika diinul qayyim yàlla mu ne bi mu defee at mi muy fukki weer ak ñaar te loolu nee na mu ngi ko dogal ker bi mu bindee asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar c'est-à-dire bi fi nit ñi ñëwagut sax li tax nit texe war ko yomb programme am moo fi jiitu ak amam yàlla programme mel na ko at boo xam ne 12 mois moo ci nekk mu ne nag ci biir 12 mois yooyu am na ci 4 mois yoo xam ne man yàlla maa leen tànn def leen ñuy ñeenti weer yu ñu xormaal nga xam ne jaamu yàlla ci weer yëpp baax na waaye ñeenti weer yooyu gën naa baaxati mooy yàlla ci weer wumu bon na waaye mooy yàlla ci weer yooyu gën naa bonati ndax boo ca mooyee yàlla da ngay am bàkkaarab ku mooy yàlla benn amaat bàkkaarab ku moyee yàlla ci place bu yàlla xormaal lieu de sainte ni ki noonu jamono boo xam ne jamono bu yàlla sellal la ba def ko muy jamono bu mu xormaal ku ca mooy yàlla dañuy ful sa bàkkaar waaye ci waxin wi ba yàlla waxee loolu da nga gis mu teg ci ne dalika diinul qayyim mu mel ni di compte fan yi ak weer yi di leen xàmmee loolu ci xam-xamu diina la bokk yàlla ne lii mooy diina gu dëgër nit diinaam du mën a dëgër mukk loolu dafa maîtriser loolu parce que liñ koy digal ci ay jaamu yàlla yépp ci fan yooyu ak ci weer yooyu lay tënku su ko xamul diinaam du dëgër waaye la am solo ci aaya ba te soxal ñu ci fàttali gi fala tadlimu fihinna anfusakum yàlla mu ne rikki waay bu leen di tooñ bu leen di mooy yàlla mooy bu leen di tooñ seen bopp ci yooyu la weer mooy yàlla bon na ci weer wumu waaye ci weer yii ñu nekk gën naa bonati loolu dañ ko bàyyi xel fala tadlimu fihinna anfusakum moo ne de alquran digal nañu ñu topp yàlla tere nañu mooy yàlla ci gépp anam ci bépp place ci bépp jamono waaye xoolal ñeenti weer yi moom yàlla précisé waat na ne bu leen ci tooñ seen bopp
Seydina Ibnu Abbas ak ñu mel ni moom ci borom xam-xam yi taxaw nañ ci te liñ ci wax mooy lii ma wax rek mooy que ne ak topp yàlla dañuy multiplier yool ba selon que place ba nga ko defee ak jamono bi nga ko defee ak yow mi ko def na nga ko sellalee loolu moom leer na ku ne xam na ne julli farata gi nga jullee ci jàkka ëpp na tiyaaba julli gi nga jullee ci feneen fu dul jàkk ci biir jàkka yi ëppante nañ tiyaaba jàkkaay Jérusalem ca Quds ëpp na tiyaaba jàkka ju dul moom jàkkaay yonent yàlla Muhammad ëpp na tiyaaba jàkkaay Jérusalem jàkkaay masjidul haram jullee fa ëpp na tiyaaba jàkkaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ka nga xamee ne place bi nga jaamoo yàlla dina tax ñu yokkal la tiyaaba ak jaamu yàlla gi jamono bi nga ko defit noonu la mel ku ne xam na ne jaamu yàlla ci jamono weer wi gën ci weer yi muy weeru koor ak jaamu yàlla ga lu mu mën a doon muy farata muy naafila yiw wa du bokk ak bu dul moom naka noonu gannaaw bu weeru koor jàllee amaat na ci biir 12 mois yi 4 mois yoo xam ne yàlla nee na man yàlla mi leen bind maa leen xormaal mooy def na ak ràññetle seen diggante ak weer yi ci des te kat ràññetle googu moo tax boo ca mooyee yàlla ñu ful bàkkaar ba waaye boo ci toppee yàlla ñu ful tiyaaba ja ràññetle googu moo tax avant yonent yàlla Muhammad yàlla di ko yónni sax jaahiliye yi dañoo xormaaloon 4 mois yooyu nga xam ne li gënoon a fës seen diggante mooy xeex yi daan am bu xasaan ba weer yi teru dañuy wér seeni ngàndaay daawuñ ci xeex avant l'islam laa wax ba yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw confirmer loolu waaw damay wax ne weer woo xam ne nag ki ñuy tuddee jaahil bi nga xam ne min qablil islam la fi nekkoon daan jaamu xërëm sax moom lim daan mën a mooy yàlla daan na ci teet mooy yàlla yow jullit bi boo ci ñemee mooy yàlla da ngaa xamut li xew ñeenti weer yooyu ba ca njëkk mooy weer wii ñu nekk moo tax ma jagleel ko xutba gi tey mooy weer wi ñuy wax dul qaada olof yi naan ko diggi tabaski moo ci njëkk ci ñeenti weer yi ñu xormaal ban moo ci toppaat dul xijja mooy weeru tabaski ban moo ci toppaat muharram mooy weer wi ñuy wax tamxarit ñett yi nag ñoo toftaloo ci biir 4 mois yi yàlla cité ne man maa leen xormaal benn bi beru mooy rajab moo tax ñu koy wax rajabul fard moom dafa beru à côté 4 mois yi ngay boole moom la yàlla tudd ci alquran ne minha arbaatun xurum ci gën leen a jegeel maanaa xurum bi pour ngeen dégg ko suñu tuddee kaaba gi lan ngeen dégg ñuy wax moo xam buñ tuddee baatu néeg bi wala ñu tudd baatu jàkka ja da ngay dégg ñu ne al masjidul haram wala ñu ne baytullahil haram même baatu haram boobu nga dégg ñuy tudd mooy xorma gis nga olof sax moom ba day mel ni ba bisu tey jii sens bi baat bi laaj làkkam joxewu ko dafa far jël baatu arab bi olofal ko xorma da ngay dégg ñu naan yar ak teggiin waaye da ngay dégg ñuy wax xorma ci arab la jógee nga xam ne baatu xorma dafa gën a diis sax ay yar ak teggiin nga xam ne xorma dana dem ba am na loo xam ne sax peut-être du garaaw waaye xormaal gi nga xormaal mbir mi moo tax nga garaawal ko ba ëppal nga koo def ku ne xam na ne nit ki jox nit xorma waxuma mu di ko saaga waxuma mu di ko xas waaye tontu wu xaw a tàng sax du ko def ndax xormaal gi mu ko xormaal da nga naan diw de xormaal naa ko moo tax am na yenn yi mënuma koo séq ak moom te fekk sax amaana séq ak moom loolu nekkul lu xaraam waaye xorma gi moo la yóbbee ci mënatoo koo defati mu mel ni kon jàkka jooja dañ koo xormaal ba am na loo xam ne sax ci yeneen place yi xawut a garaaw mais foofu day garaaw yow sa yar ak sa teggin ak sa xorma dafa war a yegg boo yeggee ci place boobu loo amoon ci yar ak teggin loo amoon ci xorma nga gën koo yokk ndax baatu xorma bi nga dégg yàlla di tudd ndem yàlla mi ko bind ko xormaal yow mi yàlla bind war nga koo xormaal su dee nite nga yàlla mi bind place bi bu ne maa bind place yëpp amul benn place bu dolli yàlla maanaam amul benn place bu mën a yokk yàlla dara laa bëgg a wax kon yàlla bu xemalee place yëpp nag ci bind leen waaye cité ay place ne maa leen xormaal ku bëgg a jubóog yàlla da nga xormaal place yooyu waaw ku bëgg a jubóog yàlla da nga ko xormaalal place yim xormaal da nga ko xormaalal weer yim xormaal da nga ko xormaalal jëmm yim xormaal leer na yonentu yi la borom xam-xam yi la saalihin yi la nitu yàlla yi la waaye doomu aadama la rek ndax doomu aadama moo ne teral naa ko boobu la ko xormaal kon ku xormaal li yàlla xormaal rek xorma dox sa diggante ak sa borom waaye ku ñàkk teggiin ci place yi yàlla xormaal jëmm yi yàlla xormaal jamono yi yàlla xormaal yow mbokkam iblis ngay doon yëgoo ni iblis yàqule gii mu yàqule yëpp li ko yóbboo ku yàlla xormaal la iblis bañ a xormaal yàlla xormaal doomu aadama ba teral ko wala qad karam naa bani aadama ne iblis kaay ci xorma ji nga sujjootal ko iblis ne du ma ko def kerek la réeréeru kerek la weddi yàlla kerek la yàqule moo tax nañ di bàyyi xel ci suñuy jaamu yàlla ñuy yokk effort ci buñ yeggee ci place bu yàlla xormaal ak jamono bu yàlla xormaal waaye ni ñuy teetee ak di ko muytoo mooy yàlla
nañ ko gën a dolli bu ñu yeggee ci place yu yàlla xormaal ak jamono yu yàlla xormaal. comme arab yi daawuñ ci xeex ndax xormaal ko loolu jiitu na yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee loolu la charia am appliqué. moo tax jihaad yi ngay dégg yépp yonentoog aw xeetam musuñ koo def ci biir weer yooyu xanaa rek nga attaqué leen ci ñu défendre seen bopp mooy li mënta ñàkk mais ñoom duñ ci xeex mukk. loolu kon weer wi ñu nekk di weeru diggi tabaski muy dul qaada bokk na ci ay jagleem moom moo ubbi ñeenti weer yi ñu xormaal ci at mi benn ngi noonu. beneen bi ci des mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jëmmi boppam jagleel na ko ak jaamu yàlla gii ñuy wax umra sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama gannaaw bu ko yàlla yónnee ba mu gàddaayee Màkka ñëw Madina def na ko ñeenti yoon yi mu ko def yépp ci weer wii ñu nekk la ko def. lu tax jaahiliya yi dañ daan gaafal weer yi nga xam ne ci la mawsimul xajj daan am saison wu aj weer yi mu daan am ñoom dañ daal gaafal ku cay umra yonent yàlla Muhammad ñëw di leen wan ne loolu bidaa la boo xam ne amul benn aslu. le contraire sax weer wu mel nii di ci def umra tiyaaba ga day gën a yokk ndax lan sellug jamono ba day fekk sellug place ba ak sellug jëf ja ngay jëf mu gën a am doole ci boo ko defoon ci beneen weer boo xam ne bokkul ci weer yi ñu xormaal. loolu bokk na ci signes yi tax yonent bi umra yi mu def gannaaw ba mu gàddaayee lépp ci weeru dul qaada bii di diggi tabaski ci la ko def. nday Aïcha wax na ko Seydina Anas ibnu Malik nettali na ko nday Aïcha nee na yonent mosta umra benn umra boo xam ne deful ko ci weer wii nga xam ne moo di weeru dul qaada ndax dafa dugg ci weeru aj gi encore. aj Màkka yàlla moo wax ci alquran ne dafa am weer yi ñu koy def alxajju ashhurum maalumaat weer yooyu weer wa ca njëkk nga xam ne mënoo armal sak aj mukk te weer woo tabbiul mooy weeru korite shawwal mooy bi jiitu bii bu jeexee bii moo ci topp dul qaada muy digg tabaski ak lan fukki fan yi njëkk ci weeru dul xijja muy weeru tabaski muy 2 mois plus 10 jours loolu mooy mawsimul xajji mooy saison wu aj gi kon dugg gi mu dugg ci saison wu aj gi bokk na ci li ko jox ngëneel moom weeru dul qaada di muy digg tabaski gannaaw bokk gi mu bokk ci ashurul xurum waaye tamit jagleel na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam umra yi mu def yëpp mu def ko ci te loolu su ma ko résumé ñi jàng siira dinañ ko miin umra bu njëkk gi mooy umratul xudaybiya dégg ngeen pacte boobu amoon ci diggante yonent bi ak waa Màkka ci bi mu buggee ñëw aj ci Màkka waa Màkka ne ko doo aji ak fitna ji ci amoon ba yonent bi mujj def sulx ak ñoom am ay accords yu ñu signé ak jàngale yu bëri ya ca nekk du ñàkk ñu jagleel ko xutba ak boppam incha allah muy sulxul xudaybiya li ma jublu rek mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam takkee pour dem joxe ji seen jaamu yàlla googu yéeféer yi gàllankoor leen ci sallallahu alayhi wa sallam daf ne saxaabaam yi sama borom subhanahu wa taala aaya ba mu ñu jàngaloon ci alquran fireeku ne bis ñi ki tey aaya bi moo doon lan képp koo xam ne ci yéen jug nga pour jaamu sa borom yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla gu mel ni aj wala umra am lu la gaw ba mënoo koo def adiyu bi nga amoon def ko mooy gàtt ya nga yaroon wala gëlëm ya nga amoon ray ko nga saraxe ko ci yoonu yàlla loolu mooy hadiyu bi te xam nga am nga tiyaabaay ko umra aaya bi wàccoon na lu yàgg saxaaba yi mënuñ ko dégg wa atimmu alxajja wal umrata lillah matal leen seen aj ak seen umra te yàlla rek tax mu ne fa in uxsirtum suñ leen gawee suñ leen tënkee ba mënu leen koo joxe ni ngeen ko war a joxe fa mastaysara min al hadiyi li jàppandi ci yéen ci hadiyu na ngeen ko def wala taxliqu ruusakum xata yabluga al hadiyu mahillahu ba nga xamee ne yonent bi ak saxaabaam yi bëgg nañoo dem joxe ji seen aj ak seen umra waa Makka gàllankoor leen ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kon appliqué aaya bi jot na nañu rey suñu hadiyu yi yàlla nangul nañu suñu umra moo tax loolu ñu tuddee ko umra donte yonent bi demul ba àgg waaye tuddee nañ ko umra ndax alquran na ko saxal mu rey hadiyu yi moom ak ñi mu àndoon ak ci ay saxaabaam yàlla nangul leen seen umra ñu watu wàññeekuwaat dem madinatul munawwara umra googu loolu sulhul hudaybiya boobu mu ngi amoon ci weer wi ñu nekk muy weeru dul qaada loolu mooy benn umra bi beneen bi mooy umratul qadaa'i mooy ca déwén sa waaw mooy 7e année bi ci gàddaay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la dem di defi nag umra spécial bi ndax comme signé woon nañ accords yi ba pare umra giñ naaloon daaw te yàlla dogalut mu sotti te nangul leen tiyaabaay ko umra ba rayloo leen seen i gàtt lañ dem di ko defiwaat ñu tuddee ko umratul qadaa muy umra ak fay ga
même ci année boobu muy 7e année bi ci weer wii la ko yonent sallallahu alayhi wasallam defoon. beneen ba ca des mooy umra bi ñuy wax Ji'rana boobu muy am ci amal fatxi mooy at bi nga xam ne ci la ubbi màkk nga xam ne ci la ko moom carrément nag loolu mu ngi am ci 8e année bi ci gàddaay gi nga xam ne ci la séddale woon mànga yam jëlee woon ca Xunayni loolu it ci weer wii la ko defoon muy dul qaada muy weeru digg tabaski. ñeenteelu umra bi mooy umra bi nga xam ne moom la booleeg benn ajug farata bu mu aj gannaaw bi ko yàlla yónnee moom mu ngi ko defoon sax ci weeru dul xijja ndax xam ngeen ne aj gi ci weeru dul xijja pratiquement la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam def waaye mu ngi takkoon ak mbooloo mi mu ànd ak ci weer yi ñu nekk muy weeru digg tabaski dul qaada ci la takk naal ci dem joxe ajug farataam def li nga xam ne moo di umraam moo tax ñeenteelu umra boobu ñu koy limaale ci umra yi yonent bi def ci weeru dul qaada muy weeru digg tabaski bii mu nekk. léegi nag foofu am na tuuti jàngale bu fa nekk comme yonent bi dañoo gis ne umra yim def yépp ci weer wi rek la ko def borom xam-xam yi dañ naan tekki ul ne weer wi rek la nit mën a umra loolu moom kenn du ko jàngale waaye mbaadu la ñuy wax mbaadu umra ci weer wi dafa gën umra ci weer bu dut moom ñu ne ah kay ndax gis nañ ne umra yi yonent bi def yépp yàlla weer wi la ko tànnal te yàlla lu mu tànnal yonent bi kenn werante ut ne moo gën ci yonent bi waaw mu des ci xeet wi ñu ne xeet wi li gën ci yonent bi rek moo gën ci xeet wi ñu ne attention ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ci participer ci waxam dañoo gis ci hadis benn ndaw soo xam ne da doon bugg a aji màkk far yàlla dogal ndeysaan mu am retard ba saison ba tardé yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko ne ko demal nga umra ji ci weeru koor ndax umra goo def ci weeru koor tiyaabaam dafay tolloog ajuk farata buñ nangu loolu nag yonent bi waxul ko ci weeru diggi tabaski waxul ko ci beneen weer ñu tibbee ci ne kon boo cité weeru koor rek bi nga xam ne yonent bi tudd na ko beneen weer bu dut moom umra ci weer wii moo ko gën bu dee weeru koor nag li ci yonent bi wax ne dafay tolloog ajuk farata buñ nangu te waxul ko ci dul qaada bii ñu nekk waxul ko ci yeneen weer ci li ñuy jàppee ne kon umra ci weeru koor moo gën ci beneen bu dul moom la ca toppaat suñ la waxee ne agsi nañ ci weer woo xam ne weer wu yàlla xormaal la ma tuddal la ci jaamu yàlla gu mel ni umra yonent bi yim ko def yépp ci dundam ci la ko def bul ko tënk ci aj ak umra bi nga xam ne ci saison am la tolloo bu ko tënk ci loolu waaye bépp jëf ju baax rek jum mën a doon jàppal ne baril ko ci weer wi tiyaaba ja day gën a bari boo ko defoon ci yeneen weer yu bokkut ak weer yu nu mel laala moom baril di jàng alquran la laala moom baril di def ay nawaafil la muy ndollantal wu yiw laala moom baril di def ay sarax la laala moom jokku mbokk la laala moom tuub say bàkkaar la laala moom delloo aqi jàmbur joo amee on la yooyu yëpp da nga war a profité ci saison bi buñ ca tollee nga góorgóorlu di ko baril ci say jëf ndax nga dajeeg tànneefu yàlla subhanahu wa taala mbokk yi bokk na ci li féddaliku xam ngeen ne xujjaaj yi période bii ñu toll ñu ngay tàggoo ak i waaj pratiquement ci weer wi li ëpp ci ñoom ci la ñuy dem li ëpp ci ñoom ci la ñuy dem seen dem googu nag dafay am wàccaay woo xam ne moom la leen lislaam digal ñu di ko waajee damay wax ne jaamu yàlla gu toll ni aji màkk di mottali say pilier ci lislaam kenn du ko def ndax puukarewu kenn du ko def ndax yokk sa daraja kenn du ko def puisque samay nawle def nañ ko faaw ma def ko déedéet def ko rek ndax bëgg yàlla def ko ndax appliquer lu yàlla farataal ci yow muy mottali sa ponk ci lislaam waaye def ko ndax sàkku yoolab yàlla leneen loo ca mën a amee nag gannaaw yii ci ay njëriñ yow la ñeel ndax sama borom subhanahu wa taala am ñuy digal ñu aji def ne li yashhadu manafia lahum wa yadkuru isma allah pour ngeen janoog ay njëriñ yoo xam ne ñeel na leen moo tax nit ki ci boppam njëriñ yu baree bari mu ngi koy mën a amee ci aj donte njëriñ ya tiyaaba moo ci gën a bari waaye njëriñu àdduna sax moo tax may wax waaye bu ko jiital nag lay jiitu ci yéene ja na doon sàkku yoolub yàlla su fekkee sàkku yoolub yàlla rek moo tax nga di ko def kon bi nga ko mënee nga koy def boo ko mënul doo ko def su fekkee sàkku yoolub yàlla rek moo tax nga di ko def bala nga koy def da nga fexe ba xaq boo amee loon sa moromu jaam nga delloo ko bala ngaa dem ci borom jaam ñi waaye yaa ngay takk say bagage yaa ngay aji te fekk yaa ngi fi bàyyi ay bor yoo xam ne kenn xamul nu mu toll loolu moom ndax diina la yaa ngay takk say bagage yaa ngay aji da ngay mottale say ponk l'islam say dëkkandoor a ngi nii say mbokk ngi nii ba bisu tey ji mu ngi ci am ñoo xam ne doo tuddanteeg ñoom loolu ndax boobaa diina lay doon daan ngeen gis ca njàngaleem mag ña nit ki bu daan waaji aji waxuma la sax weer yooyu waaye at moom sax du ca nangoo jotee dana góorgóorlu it ba lu mu mën ci baalu nit xaq dana ko def rien que rek pour bu demee la muy uti am ko yomb ko
ndax da ngaa bëgg boo demee sama borom goreel la gaaw ci sama borom goreel la mooy nga fexe ba digganteeg say morom yi jaam xaq boo ca amee woon nga delloo ko. waaye yaa ngay dem màkk fekk yaa ngi demaaleeg ay àq amaat na nga am fa tiyaaba waaye damay ragal ne loo fa am boo ñëwee da nga koy fayee gaañi rek. loolu lu mat di bàyyi xel la kon aj damay wax ne ni ñu koy waajee physiquement di ko waajee financièrement psychologiquement dañ ko war di waajee noonu waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy di xuloo ba départ waaw jàpp een ba départ tongoo ba départ na yaa ngi aji ci koo jëm yàlla ngay seeti yàlla yaa ngi ko bàyyi sa kër nee na la nga defar li fi nekk ba noppi. moo tax ma bëggoon ci weer wi surtout buñ ci tollee ñi nga xam ne nam nañoo aji néegab yàlla bi nañ yokk góorgóorlu ci yéwénal seen diggante ak seen i mbokk tuub seen i bàkkaar lépp loo xam ne daa nañ ko manquil ci xaqi mbokk nañ ko delloo nañ ko matal laa bëgg a wax lépp loo xam ne daa nañ ko manquil ci farata nañ góorgóorlu di ko matal waaye nañ yokk seen tuub ci ay seen i bàkkaar yi ñu xam ak yi ñu xamut loolu dana def ci seen ruux gi ak sell ba bu ñu wàccee ci barab yu leer yooyu barab yu sell yooyu seen cër dana sawar lool ci joxe jaamu yàlla gi na ko sama borom subhanahu wa taala bëggee kon boobaa lépp lu mu leen ci diggoon danañ ko am waaye bari na koo xam ne dana def ay millions dem ba ñëw wallahi ajut te fekk sax mën na am sonn na fa waaye am na yum bàyyi ci ay ponki ajam moo tax ajut ñaare la ko yóbboo loolu ñàkk a xam donte dana cay bokk waaye léeg-léeg loo waroon a régler fii te réglé woo ko àq ja topp la ba xañ la sa yoolu aj dana koy waral su ko defee damaa bëgg ñu koy waaj ci delloo xaq waaj ko ci tuubal ay bàkkaar suñ borom bi yàlla subhanahu wa taala waaye waaj ko ci yéwénal suñ digganteeg suñuy mbokk surtout fay suñuy bor balaa ñuy dem di aji néegub yàlla bi ameel nit bor muy xiif di mar mbaa mu lay topp subaak ngoon di la woo di la fayeeku nga am lànk bañ koo fay wala nga daan layee ne awma ba mën a aji màkk ku mën a aji màkk mën a fay bor delloo xaq yi daal bàyyi leen ko imam malik radiallahu taala anhu période aj buñ ca tollaan da daan wër délégation yi ak fu ñu mën a nekk di présenté boppam ba ñëpp xam ko dama ne ku fi indi alal ju lewut aje ji ko néegab yàlla bii na la wóor ne doo am benn yool ci aj gi ndax yàlla ku teey la du nangu lu dul lu teey ku fa yóbbu alal ju lewut coono nga fa amee waaye doo fa jëlee benn yiw koo xam ne it mën naa am alal ja nga demee lew na la waaye bàyyi nga fi ay àq yoo waroon a fay te fayoo ko man nga am tiyaaba de waaye ragal naa na sa tiyaaba boo ñëwee boo ko séddoo gaañi la lay dese dootul bëreeti kon mbokk yi ma tënk ko dama doon fàttali rek ne weer wi daal moo ubbi saison weer yi ñu xormaal yi weer wi mooy ñaareelu weer ci weeru aj gi te li ëpp solo ci wàccaayu aj gi ci lañ koy def moo tax ma dugal ci njàngale moomu waaye it ñu bàyyi xel ne weer wi yonent bi daan na ci occasion di ci def umra yow mi nga xam ne mënoo dem umra ji yow mi nga xam ne mënoo dem aji na nga fexe ba li nga mën ci ay jëf yu baax nga baril ko ci weer wi ndax nga am ci ngërëmal sa borom bi yàlla subhanahu wa taala ma tëjee ko Seydina Moussa alayhi salaam xam ngeen ne jiitu na fi yonent yàlla Muhammad at yu yàgg a yàgg juif yi dinañuy fonk di jàngale lool comme ni ko alquran jàngalee rendez-vous bi mu amoon ak boromam mu nekkoon 30 jours wa waadna Moussa 30 laylatan jàng ngeen ko ci alquran après bi rendez-vous bi matee 30 jours muy 30 nuits yàlla dolliwaat ko yeneen 10 jours mu nekk 40 wa atmamnaha bi ashrin soo demee ci mufassirun nee nañ 30 layla yooyu moo doon weer wii ñu nekk muy weeru digg tabaski ci la defoon rendez-vous premier jour ci digg tabaski la amoon rendez-vous ak boromam moo Moussa ak boromam bala 30 sama borom mooy ko bonus dollil ko 10 jours muy 10 jours yu njëkk ci weeru dul hijja pratiquement rek muy ñun période bii nga xam ne ci la ñuy dem ci Kaaba ga di jëflanteeg suñu borom yàlla jëflanteeg xaas googu kon wa waadna Moussa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylatan googu yonent yàlla Moussa amoon ñun xeetu yonent bi ñu ngi ko am ci dul qaada ak fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru dul hijja loolu it dolleeku ne ci li may wax ci spécialité yi nga xam ne weeru màgg wi ñu nekk di weeru digg tabaski am na ko maa ngi ñaan suñu borom yàlla mu boole defal ñu tawfiq nangul ñu suñuy jaamu yàlla na yàlla jéggal ñu jéggal suñuy wayjur aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin yaghfirullahu lana wa lakum